waaye ndaw Samba. wax ngeen dëgg kay. bu la neexee de. waa mes amours lu xew. gis nga Cheikh mii du mës a soppeeku xeetu togg gu nekk togg naa ko waaye heure añ rek mu gàddu ay yeram noppi. daldi heure bu ma yekkee sama añ. mu ne mes maa ngi kër Baye Ndiaye. dama bëggoon xam lan mooy problème bi. te muy dëgg. mais bébé waxal ak ñoom. xam wax leen secret bi coow li lépp xoolal lii la Riz j'adore. Riz j'adore. sell na neex na. sakkan na te na fale. kaale nañ. moo waa koñ waa réew mi kay leen xool ne am ngeen gan. ceeb bu Zador la nu koy wax te kat ceeb bu ko am dëggalam te du riir. xoolal ku koy jëfandikoo sa wujju du ragaaral sa jëkkër du xaaraani ba di ko ba ma ceeb bi mën na dëxit mën na dama daa mën sa loxo ba lax mën ci ba jël mu neex ndof laa yu jeega gi waa koñ bi du ngeen xool ceeb bu Zador qualité supérieure am ak qualité mbayam parfumé ko def dali góor Zador ceeb bi wóoru leer na amul gom amul tànn set na sell sa kat si mooy ndimbal jaboot ABC moo ko fi indi teral goro teral jëkkër teral nga jeeg bu Zador daal jërëjëf. Riz j'adore képp ku koy toggee sa jëkkër yow rek lay topp j'adore on adore. Albourakh Events, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale, le choc des chocs. dëgg Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. le choc des chocs. ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel ñu ngi am mbégte kontaan àndaat ak yéen comme niñ koy defee saa su ne fas yéene ni wéy di bëggalante ak yéen ànd saa su ne di bëggalante waaye nuyu nañ kilifa diine yëpp nuyu kilifa aada yëpp ñaanal way dawli yëpp yàlla yërëm leen te xaarale àjjana ñaa ñu tëdd si loolu hôpital yëpp yàlla fëgg seen bopp waaye duñ fàtte mukk ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw ñu leen di ñaan ñu suñu borom dimbale ba dellu saa si biir ndax njumte du wees te desee nag suñu borom a koy sàkkul boppam waaye ñu ngi nuyu tamit diaspora bi yëpp comme niñ koy defee saa su ne rek di wax tukki neex na waaye ñibbisee ko daax nañ lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkku foofu ba wanoon réew mi ginnaaw suñu borom dimbale ma defal ko ñibbisi waat te bu ñëwee dañ bañ a fekk kenn manqué te waaye bu ñëwee ordonnance bañ cee génn si wërsëg la nga xam ne moom lañ fa am tey mbokk yi maa ngi fi nga xam ne mooy Géejawaay nekk fii nga xam ne mooy écurie Walo fekk fi benn phénomène boo xamante ne nii yaakaar naa ni kenn dootu ko lam ci lam digganteem ak Kalmu Ndour digganteem ak Mame Mor bu Fass barke de moo njaay ci arène nationale lañu ko fàtte ak champion yu bëri yoo xamante am na fu mu jaar ak ñoom mu jëm si bis bi am solo le 25 décembre fee ca arène nationale digganteem ak ki nga xamante ne nii yaakaar naa ni néew na ay moromam ku mel ni moom ci làmb waaye bu jël koo xamante ni nii yaakaar naa ni utal nañ ko làmmal nañ ko fu ne mu bañ moom nag mu ni moom lu nooy indiwu ko fi mu daal koy jël caat bu Waalo mu bis mu digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy Valdo nekk fee nga xamante ni mooy ca Pikine loolu la 25 la fee ci arène nationale caat maa ngi lay nuyu. onze billah bismillah inna wal yàlla jërëjëf Serigne Touba ginnaaw ban sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di ñaanal ñu caabi féete ginnaaw sama gaay yi suñu borom defal leen jàmm bon teewaat sama gaay yëpp yu nekk ci biir maa leen di ñaanal bu baax a baax du ma tudd seen tura sama gaay yëpp ñu feebar tudd loolu hôpital suñu borom may leen wër borom kër yi daw dépasse suñu borom may leen ko di nuyu suñu coach Arouna Sall mu si équipe bi suñu patron de suñu papa de suñu baay ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax ak ñoom Mambou ak ñoom Alde di nuyu monument de Guédiawaye Lirou Diagne bu baax a baax di nuyu sama mafia bi sàmm sa ngor gi sama mafia baay ni ñii rek laa yàndal booy des na ñeneen sax na maa ngi moto bi quoi maa ngi nuyu booy yëpp man mafia bi di ñaanal àndaw numéro 2 suñu borom defal ko combat ndax moo ngi entraîné guddeeg bëccëg ak suma doomu nday retour léegi maa ko yor fii la nekk maa ngi koy ñaanal baax suñu borom defal leen jàmm bu baax a baax di nuyu ñëpp di nuyu staffu Caatu Waalo bi yëpp ñuy sonn si man guddeeg bëccëg maa ngi nuyu ñëpp di nuyu taalibe Cheikh dan ma kaa dénk am na combat la waaye nag dina xam ne dina dog ñooy pare di sant yàlla bu baax a baax di nuyu ñëpp di ñaan suñu borom mu am ndam nag mu may ñu ndam waaw maa ngi nuyu nag sama kilifa yi may ñaanal yëpp maa ngi nuyu sëñ As borom Daaru Salaam ak Gaawaan day jàpp suñuy mbir di ñaan di nuyu Cheikh Mayane Cissé bu awu Cheikh Mayane Cissé maa ngi koy nuyu borom Medina Baye bu baax a baax di nuyu waa Medina Baye bu baax di nuyu Baye Cheikh Cissé Baye Cheikh Cissé combat bi sa combat la borom Medina Baye maa ngi koy woo bu baax a baax di nuyu Aliou Koli di leen nuyu di nuyu Ama Dia borom Mbaajo Pël maa ngi koy nuyu di woo waa Mbaajo Pël gépp naa leen combat bi seen combat di woo waa Mbaajo waa Mbel xawut
di woo waa tund Saalum bépp képp kuy ñaanal Thiat bu Waalo maa lay woo naan la combat bi sa combat la di nuyu sëñ Cheikh Diagne naan ko Diagne naar examen baccalauréat baa ngi nii sama premier combat arène moo ngi nii képp ku may dimbali nag ma dimbali sama premier combat arène maa ngi doog a door am premier combat arène maa ngi woo ñëpp waaw di nuyu sama sëriñ si Abdou Karim Mbacke borom Makaarimul Axlaaq waaw. mais Thiat balaa ñoo ñëw si combat dañuy ñëw si li nga xamante ni nii mooy carrière u Thiat bi parce que gis nañ Thiat bu Waalo bokk na ci comme xale yoo xamante ne nii moo ëpp li mu bëreeg ay combat jànk ci làmb ci carrière bu ñëwee loon ci carrière bi ñaata combat nga def ak ñaata. waaw man sama carrière moom instant bi benn combat la amagum muy Valdo Djibril Ndong muy sama premier combat arène instant bi moom laa gis quoi man yow ma bëri mu amaguma combat arène maa ngi doog am combat arène instant bi combat yi nga bëri yëpp ñaata combat nga def. fu mu nii kay déggoo li ma la wax maa ngi doog am combat arène maa ngi sama combat bi maa ngi doog am combat. mais ñi nga doon bëreel nag. combat maa ngi doog am combat nii sama premier combat arène ngi nii. la moo tax laaj ma sama premier combat arène kay. la moo tax am na ma war a daanee waajo yooyu si kàttanu yàlla ak yéen incha allah. la moo tax nga ni sa premier combat nga nii lan la adversaire moo toll noonu. man bu ma bëree wala bis bee toll noonu. bu ma bëree ba génn sama tànk si buntu stade fàtt naa ko sama premier combat arène ngi nii. mais la moo tax nga naan sa premier combat. adversaire bi moo toll noonu. bi matagul si kàttanu yàlla moo tax sama premier combat arène ngi nii. mais adversaire bi moo toll noonu laa wala bis bi moo toll wala lan la moo tax nga naan sa maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal wër di ko ñaan dara wook dara bañ koo wook dara bañ maa wook ba bis baa ñu jëflante suñu borom may man dem si kàttanam ak mbaaxam maa ngi ko ñaan bu baax a baax a baax si barke Sëñ Fallu. mais adversaire yi nga doon bëre ak moom am na différence. non man aw ma problème adversaire kuy jàppale la diggee numéro 2 bu combat jeex man la ëpp lu muy contactal ci équipe bi kon man am problème adversaire man bëre amul ma si moytu man bëre rëy jaaxalu ma si nganda jaaxalu ma si nii jaaxalu ma si déggoo la ma lax bëre bu doon tere xam man wëree naa ko côté bu ne ba man ba may toll nii laa dara bëre ba léegi may wax ak yow. jamono igri Fulaadu ñoom Modou Mbër ñoom Faram 2 fa laa jàngee bëri ñoom Ganjaañ numéro 2 ñoom boo xamul Faram numéro 2 ñoo ko Barak Aboma ñoom Ganjaañ numéro 2 ñoom Yéri Maayo ñoom Modou fa laa jàngee bëri ñooñu kay kon boobu maa ngi toll nii kon ponkal jamono lambi tukuro déggoo man damaa yàgg bëri ponkal man damay dem boppar xool ku fa mën ma taalal ko loxo daan ko jël lamb ji man loolu sama mais ni ngay waxee nii Thiat dama gis ni jëloon naa la sa diggante ki nga xam ne mooy Kalmu Ndour nga waxee nu mel nii ñëwee noonu ci lamb ji fudd sa lamb ji jël si déception mais nga war a jëlaat Valdo mu jiitu la ci lamb ëpp la expérience ci lamb boobu ak léegi bokkul xale màgg na man amatuma lu may yàqamte amatuma lu may rabbi man daan lan ma laaj ak jël sama temps xale màgg na de mais est-ce que xam nga man adversaire li yàqamteetuma dara est-ce que xam nga adversaire déggoo li ma la wax ndaa naan ku li fàttali lu ma mën na ko xanaa déggoo ma moo dàq bëre moo dàq xeex moo ëpp doole waaye si kàttanu yàlla ak yonent bi incha allah rabbi maay daan. foo teg loolu suñu borom maay daan incha allah. mais fa nga teg mu yaay daan tam nga ne moo dàq bëre moo dàq. si ngëm-ngëm ak li may daj ci coono ak li may liggéey fa laa ko teg sama papa Maguette Seck nag moom may teg coono yi métti moom nag mention spéciale moom musuma am combat mu gàntal ma même bu dekkul si dara sax day summeeku te moom lu ma soxla dama koy jox expérience bee fees c'est la machine. sama papa Maguette Seck c'est la machine. wallaahi c'est la machine. mais ñu gis ni Valdo yéen ñaar si signature bi passé ngeen taxaw yéen ñaar. waaw ngeen sante ay kàddu nga ne ko man maa gën a soxla maa gën a nekk ndaw moo nekk gën a si yoon Valdo tamit nekk koo xamante ne nii ne place am fii ci làmb ñàkk adversaire moo ko booleeg yow. Valdo fayee ko ay millions man fayee ko gum ay millions ñam yéeg bëre grand combat yi mag jël drapeau chef de l'état lépp luy baneexu làmb mu ñam ko te man ñamaguma loolu. ah kon maa gën a soxla. waaw moo tax nee na moom nee na rectifié parce que nee na fii du place fan lay rectifié. kon li muy wax du am si du rectifié si yow. Russi Dakar du saf sabaat de Dakar saf sabaat Russi benn yoon lay dog bu dogee ñaar rek wax ma ko ay yow. wala doo déggoo lu ma wax de la ma waxoon ñagas laa koy wax soo bee fële ma yoo xamee toog ko mu yaa xaar ma rek maa ngi ñëw. loolu laa koy yóbbante kay. bu la xaarul nag. déggoo li ma la wax. man aw ma lu may yàqamte ak lu may daw lu may yàqamte xale laa rek bu ñëwee la arbitre bu si arbitre sifflé rek lu mu laaj ñu def ko rek nu ma suñu borom maye ndam rek ma jël man daal ndam moo may teel nu ma ko amee baax na si kàttanu yàlla ak yonent bi nu ma ko amee baax na man naa am ndam rek waaw. mais arbitre génn sa diggante sifflé génn sa diggante yàgg Valdo taxaw est-ce que taxaw pare nga pour samp jaaga diggante yàgg ak Valdo. man jamonoy maam laa nekk si ikiri ba may toll ni booy bii di dóorante sans gant déggoo ma de man ay loxo man maa bëgg bëre rek di favoriser ay bëre de. léa man ma juddoo gunaas màggee gunaas juddoo si digg ñànkatang bi di doomu gunaas pire et dire nga naan ma ragal man ko affronté Kalmu Ndour ñu fi bàyyi Valdo man su ma naree ragal waa gunaas dama war a rendi de waaye wax ma leneen waay yow taxaw samp jaaga wax ma leneen waay yow
waaye yow man ma doon xeex du ma fay léegi may xeex ñi may fay nga am ma ragal waaye yow. mais Thiat ni ngay waxee nii dafa mel ni. oui ma maa ngi ànd ak sama sang-froid maa ngi ànd ak sama sago képp ku may ñaanal maa ngi sant yàlla yokkal ñaan gi rek lépp tout est bien yokkal ma ñaan gi nii rek naa si lu may kii. dama nga Thiat daa mel ne te yaram bi daa tàng de. non dama gis muy dégager benn chaleur boo xam waaw. confiance lay dégager. ah bu dee sëlal bu bari la tellement wax ma wàññi ko de fu mu ne nii bu dee lay yéega ak yéegaat. xam ko ci expérience ku xam Valdo tamit xam ko ci bërekat te gis nañu tamit yow ndaanaan nga da ngay ñëw bu arbitre bi soufflé sa diggante ak Valdo lan la ci mën a xam. ma kan xanaa déggatul ma la xale màgg na gars yi dañuy wax naan bëri ay ñaaro ko man amatuma lu may yàqamti man lu mu laaj bu laajee lëwul ma lëwul bu laajee deuxième ma deuxième. est-ce que pare nañu comme Valdo mbëru simple la pare nañu. déggoo li ma la wax bu ma ñëwee mafia bi ne lii leen soxla rek man na daanu man lu mu laaj rek man awma lu may wax su ma dégloo sama garage écrit waaw déggoo li ma la wax majj ma yóbbu nekk sama wet na ma defal nii ak nii lu ma dugal si waaw ndaanaan kuli fadirin la Olof Njaay nee na wax sa baaxu morom yàqul sa mbaax dara bëre bu doon bibliothèque ñu ne mokkal na ko champion la ku am benn défaite bëre ay combat jànk daan ku fi daan man kay mën naa def 25 combats yëpp garaawut waaye ndaanaan la kuli fadirin ma am sama côté laa xoolee Valdo moo tax ma jël ko ndax ñi man ñëpp may bañ a jël te borom kër day jox këram dépasse bu nee ma Valdo dama koy yéene xaalis dañuy bëre lu ma koy soxore muy góor yàlla ne man may góor yàlla ne man mosu ñëw romante waxante lu ñaaw man su ma amee soxla ko ñoom léegi dama koy dem dox ji ndax man aw ma fenn sens interdit du ma mbër bi dugg si ko ñaan génn la ay yooyu noonu man yàlla daa dogal fépp laay jaar ni ma neex ndax soxoruma ñëpp laa yéene jàmm kon kay lu may kii. mais boo leen wuree yéen yaa ngeen wuree ci bëre ngeen jàppante wuree ci bëre comme ko xam ne ci Thiat bu Walo xam ne bërekat la waaye Valdo tamit ndoxtu bëri daa nekk ci moom yéen ñaar ngeen wuree ci ñaan ci bëre yéen ñaar. Thiat bu Walo la man léegi bëre la de guerre laa indi de. bëre yabu ma samay supporter sama patron la de guerre yabu ma samay supporter nu ma ko amee baax na. lan mooy bëre lan mooy bëre déggoo li ma la wax xanaa. waaw lan mooy bëre de guerre. nu ma ko amee baax na. lan mooy bëre de guerre. bu ma waree xaar su ma waree dem. lan mooy bëre de guerre déggoo li ma la wax man la de guerre sama papa la te Olof Njaay nee nañ di nga jëlee si moom juróom-ñaari jikko yi laay jël teg nii. bàyyi naa déggoo li ma la wax bàyyi naa waane bàyyi naa cukk ci kuc bàyyi naa le su ma gisee buntu dem su ma gisul buntu xaar maa nga are xaar yàlla boog toog xaar leer na. kon da ngay taxaw daal xaar Valdo déggoo li ma la wax yaa xam teetuma dara xale màgg na. mais est-ce que Thiat bu Walo mën na taxaw xaar parce que gis nañ Thiat bu Walo chaque jour bu sifflé rek day dox si kaw te léegi nee nga ku affronté Kalmu Ndour c'est affronté Valdo du la jaaxal est-ce que nekkul li ngay wax nag màgg naa maa lu laaj làmb ji laaj rek léegi amatuma stress gaa yaa ngi may jàppale ñu may àndal guddeeg bëccëg amuñu xaritu millionnaire waaye ñun yor seen i fukki dërëm ak seen i ñaar fukk la ñuy yëkkati di ma jox kon man lu may yàqamtee man ma war a fondé famille fondé société nga may wax ay yàqamtee tuma de. mais du yàqamtee ngeen jàpp toll foo xamante ni yéen ñaar mu jàpp nga jàpp ngeen wure ci bëre. maanaam bu jàppee ma jàpp moom dinañ bëre kooku amul garaaw. bëre bi bu jàppee nga jàpp ngeen wure ci bëre yéen ñaar. non maam ñaar ñi mën a bëre bu kenn jàppee rek action yi day taxar naase. loolu amul problème man moom lu ma waxoon signature ba laaj bu jàppee ma bëre su ma jàppee ma bëre man aw ma problème boobu man aw ma problème mu gauche aw ma problème mu droite. man aw ma problème mu tànk bi aw ma problème mu tànk bee. yàlla daa dogal deux pieds la lu fu mu teg mën naa teg men mi ñu wuree dem. ngeen wure ko. kon aw ma beneen lu mu bëgg si ñàngat ak mi soos ko rek. mais Thiat dafa mel ni ngay waxee ni da ngaa umpale ki nga xam ne mooy Valdo de. nu ma koy umpale ma seetaan ko drapeau chef de l'État ba bi saa pied deuxième pied gars yi. ñaari pied lay teg moom ñaari pied yëpp lay bëree de. umpalewu ma Valdo Jibril Ndong umpalewu ma ko. champion déggoo li ma la champion bu mu doon man Thiat bu Walo moo tax ma nangu koo jël. Jibril Ndong la tudd. te maa ngi koy sant bu baax moom may chance. loo ko yëgee bëri moo yaa may chance maa lay sant bu baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal bu bis baa mu ñëw ma ñaan suñu borom mu may ma ndam si barke Jibril Ndong la tudd. sama waay la sama kilifa la naas. waaw Makan. ci le 25 ci le 25 mais Thiat. waaw dañu doon gis ni Thiat bu doon génn auto arène nationale ñëw arène nationale doo gis mu indi beneen xaru kanam si combat yaa diggante ak Mame Mor Fass nga ñëw boo xamante ne nii ñëw boo xamante gën nañ gis si Thiat bu Walo mu ñëwoon ni noonu ñu bëri ne combat bi mu perte kon ci kàddu excès de confiance moo ko jàpp dafa ñëw boo xamante ne nii daa ñëw pour wane li nga xamante ne nii mooy fii di place am ci làmb dafa ñëw pour indi beneen plan de carrière ci làmb léegi nga war a ñëw si fa diggante ak Valdo nan nga war a ñëwee. waaw mooy li ma la wax mooy xale màgg na bi dégg nga mooy xale màgg na gi rek léegi amatul lu may yàqamti
man waxuma la budul yi sax ay mag ak yooyu maam su ma xoolee booy yi may ànd damaa def fulla ak fayda kii du ma nelaw kii heure ma jógee entraînement 5 heures du matin du ma nelaw su ma demee ba jàpp na fëgg jógal heure nodd jógal julli maam xam nga ñi la lay yokk jom damay bëgg a nelaw waaye xool chaque jour moo may yee 5 heures bu jotee si buntu taxaw damay tëdd sama tëb néeg bi këng mu jóge ay nodd la may dóoral booy bi kon xam nga ni ñi damay yokk jom man la may yàqamtee man may bëreel xale yi war a am ndam may ko sama booy yi nga ma nii waaw combat bi nag combat bi magu mbóoru waalo yi laa koy bëreel pour mu leer góor a sëy bu père Aline sëy la ma ko waxoon laa koy waxaat ba léegi ñu ko lamb ñoom laa ko tuddee ñoom magu waalo yi dama leen di delloo njukkal waaw magu waalo yi waaw waaw magu waalo yi ñoo ngi fi deewuñu de magu waalo yaa ngi di ma dégg ñoo ngi fii ñoom ñëpp ancien mbóoru waalo yi ma fi nekkandoo woon ku si mel ni ay ñoom Ali 2 ñoom Iba Mbaye ay ñoom yéeri ay ñoom kii kii ay waay góor a sëy ñooñu laa koy bëri fii ñooñu fii de deewuñu ni mais ay xaadim ay dëj ñooñu ma formé ay xaadim moo ko waxee xaadim para xaadim luur ñooñu ay Aliou Bass maam ñooñu laa lay wax ay xaadim mi dool kame ñooñu mago waalo yooyu laa koy bëri ndax ñoo mat kii quoi waaye waxuma ay ngeen ay ran ñooñu laa wax mais ñu gis ni keroog ki nga xamante ne nii mooy ministre bi ñooñu dama leen di bëri waaleel taxawaay géejawaay ci làmb parce que gis nañ keroog ministre bi woote fee sa sauvegarde xam nga wax ni géejawaay ku ñu booloo pare na pour tak li nga xamante ne nii mooy 10 millions ci li nga xamante ne nii mooy ci kees bi bu gannaaw ba gaay bu mbëri booloo nekk benn ëllëgu géejawaay ci làmb waaw Lat Diop ñoo ngi koy woo suñu combat bu baax a baax Lat Diop man caat bu waalo ba nga wootee ñëwoon naa combat bi ñoo ngi la ciy woo bu baax di ñaan nga dugal sa loxo 10 millions yëpp dëgg la waaye compal igri bu ne 1 million ma am foo de kees ku gaañu ñu faj la ku rëq ñu faj la si ku damm ñu faj la si kuy ngénte ñu rocc la si saaku ceeb ba yàggee mu jur leneen loolu ëpp solo de. kon daal li mu wax ni moom nag mbëri dajaloo nag waaye li ma la wax dafa am solo fu mel ni géejawaay 100% bi su ma géejawaay 100% maanaam su ma gaawoon si igri maa génn faj sama bopp kon li ngay wax daal moom da nga mel ni amuñu fond de caisse maam bu compaloon igri bu ne 1 million am nan caisse kon daal moom li nga xam ne mooy proposition bi mu joxe waaw mooy na 100% géejawaay bi booloo ut benn caisse mu jox 10 millions kon àndoo ci loolu yow li ma la wax kenn ku ne nan la compal kon àndoo ci li mu wax moom déggoo la ma laa wax lu leer naa ñi balaa nga dajale di teg fenn am lu toog balaa nga naam nekk fa balaa ngay kay dajale am keesu igri bi njëkk am ba pare igri benn amagul dara waaw lii fii na ngay bëre foxoj wala nga gaañu fii si R4 léegi igri bu fekkoon kees gi benn 1 million nekk wala benn 100 000 exemple du ne nan wooyu seen waa kër du def dara de dañuy retiré compte Wave bi nekk compte Wave école bi rek nga dem faj sa bopp ñu jëndal ordonnance si kees igri bi loolu moo gën a nekk farata mais tamit li muy wax tamit xam na is nekk waxee ko pour maanaam dajale géejawaay gi ñu nekk baal ma woote mu ma bor baal ma woote ba pare yooyu non mais balaa ngaa ñëw may balaa ngaa woote ñëwal kon dafa mel ne li nga wax comme li mu wax ni moom kon kii 100% bi ñu booloo nekk loolu moo ko tax a jóg Lat Diop déggoo li ma la wax mention spéciale Lat Diop ba mu amul poste lay jëf si géejawaay maam wax sa mbaaxu morom wax yàqul sa mbaax dara maanaam ba mu nekkul ay ministre des sports ak ay ministre ba mu amul poste bu dëgër ba muy nekk bitigu mbagg loolu dimbali nit ñi ba yor magasin di dimbali nit ñi déggoo ma de moom xaarul nekk fii nekk autorité di joxe maire mbootaay moo si aw ceeb diwlin social loo gën Lat Diop moo si ay ta amul poste kon kay kooku bu yoree poste bu rëy minnal di sant Modou Gueye nag ñoom ma am ay Modou Gueye ay Lat Diop yooyu joxe xeex dañ koo mën maanaam dañoo tàmm joxe comme xeex la ñuy def lu suñ Fall naan ku dul ñuq doo ñuq dañoo tàmm ñuq ñooñu moo doon joxe yaa sonalu leen waaw mais maa ngi sant ñëpp di nuyu nag maître Dan bu Abdou maître Jalikan maa ngi koy nuyu bu baax a baax Dan Cheikh Mouhamadan Mbacke mu Abdou maître Jalikan maa ngi koy nuyu maître journaliste yi nag yi ma la booyloon ba léegi ñoo ngi may woot nan ma ana maître Dan gars yi nag nee na nga jël leen te la ngeen leen waxoon ma jox leen ko maître lu mu wax def ko taalibe Sëñ Tuubaa la lu mu wax def ko wóor na makan nee ko fekk Pikine lu mu wax def ko combat bi nag ñoo ngi ko si woo si bépp côté yaa may dégg di woo grand Andaw Ndiaye taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Fall bi borom loxo si poos borom digal jëfe borom tuba bu rëy bi Andaw maa ngi koy ñaan yàlla guddal fan borom loxo bu gaaw bi baax si caat bu wala baax ñëpp maa ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam wëral ay cëram mus ñoo seetaan Omar Sané directeur day jàpp samay combat Omar Sané
ñoo ngi koy woote international yaa ngi may dégg loppi international booy nee na ay 10 bologu bi leen bëgg waaw monsieur le maire Baydi Ba ba ñuy bëre ba léegi gëj naa ñëw beneen monsieur le maire bu nekk fii si bu mag bi nag duñ ko tudd ndax du joxe waaw loolu day leer man ku ma joxul léegi du ma la tudd du ma ko tudd yéen a ko fi tudd joxuñu ma man ku ma joxul du ma ko tudd waaw yaa may dégg jega ma noonu yow may waxaale ñu ma bëgg a wax yaa may dégg ñu may woo laay ñu may jox laay tudd ni di woo Sam Gindajo Mamor Babou Lamine Babou gara yore sa France gara Pablo Serigne Gueye Mourid Sadikh Ibra Dias Serigne Gueye Mourid Sadikh Ibou Dias sama xarit sama wóolare damay sonn sax woo ko Ibou Dias mu yëkkati jox ma moog Serigne Gueye ak Ibra Sadikh ak Bamba Babou maa ngi koy nuyu Mamor Babou sa sakata nag Mamor Babou sa sakata maa ngi koy nuyu muy ku baax Babou yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax yaa may dégg bii Diallo ëmban presse bi ëmban presse am la baax si ñun baax si jeunesse bi borom aide sociale yi bii Diallo borom loxo si poos xorom si cin bii Diallo man sa xarit sa doom sa mbër man caat bu waalo maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax a baax Mbaye Gueye bu Déthié Fall non Mbaye Gueye sama nit sama papa neen moo ngi si tiset yi borom jëf moom tamit lu ñuy wax rek amul poste bu dëgër waaye lam yor moo ngi koy bokk ak nit ñi Mbaye Gueye kooku mention spéciale Mbaye Gueye li muy liggéey fii am na solo moo aay si jëf yi moo aay si diwlin yi moo aay si lépp waaw vieux maa ngi koy sant di ko gërëm borom ñetti mbaar vieux da siy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax vieux maa ngi koy sant bu baax a baax Aline Mbaye bu Modou Gueye gis nañ taxawaayam geste yeeg affaire yeeg yëpp moo ngi yegg si Aline Mbaye bu Modou Gueye waaw maa ngi koy sant Baye Faye mi defar baas yi ñoo ngi koy woo bu baax a baax a baax ak Ndiol Baye Fall des création ak Cheikh Angé muy defar tiset yeeg ñëpp ñoo ngi leen di woo Gaynde Bayaan prési maa ngi koy woo bu baax a baax a baax pour ñëw jàppale maire Rama Wan ñoo ngi koy woo pour mu ñëw dooleel seen doom seen xarit caat bu wàllu premier combat arène ma nga nekk nii waa ji ñam na ñamati waaw maa ngi woo Abou Sall bu baax a baax a baax a baax a baax pour ñëw jàpp si di woo Khadim Mbaye jaraaf maa ngi koy woo jaraafi Gunaas muy sama mag yàgg defal sama yaay teranga bu di jëf-jëf juré maa ngi koy ñaan suñu borom yokk ay xéwalam di woo Cheikh Nday Sarr Soxor Siso maa ngi koy woo bu baax a baax ak Ibou Ñang ak Baba Téer Ibou Ñang ak Baba Téer maa ngi leen di woo man xeeb ma kenn Aline maa ngi koy woo Aline pour Moulin Zeriba Aline borom mafia bi bu déggee lii xam na ko ak ñoom Ahmed Këlëm bàyyiwuma kenn sama doom day Malick Sarr maa ngi koy ñaanal wër bu baax a baax a baax a baax waaw maa ngi woo Papa Sey sa France mu yëngatuwaat Papa Sey ba passé fa nga wéewoon baax na bii boo wéewaatee ma jël waaw maa ngi woo supporter nag yëpp di woo fan si club caatu wàllu bépp waa Gunaas di woo jigéen ñi ñu si am jëkkër maa ngi jégalu seen borom kër yi heure bu leen tàggoo ñoo ngi leen di bàyyi ñu ñëw kon maa ngi jégalu sama supporter de jigéen ñi képp ku si guddee ñëw rek nañ xam ne seen doom la ñuy jàppale seen nit seen xarit di nuyu staffu caat bu wàllu bépp su ma nuyoo Pam Ndour nuyu ñoom Mortala ak gars yi mafia bi rek ñoom Viek ñoom ñi gars yi di nuyu Modou Talibé Serigne Saliou bu baax a baax a baax ak ñoom Malick ñoom Papa Naar gars yi président Saliou maa ngi koy nuyu bu baax président Saliou maa ngi koy nuyu di nuyu Saliou Café bu Cheikh As borom Daaru Salaam ak Gaawaan Saliou Café di nuyu tamit Abou Café maa ngi koy nuyu borom Waal Daan di nuyu Fallou nag Fallou maa ngi nuyu Fallou mu ñaama ndaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax su ma ko waxee xam na man xam naa Fallou maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu nag suñu président Igiri Waalo président combat bi sa combat la président Igiri Waalo combat bi sa combat la takk si rip nin si bat di woo waa syndicat gépp sama papa yi ñoom laayeg ñoom daaleeg ñëpp bàyyiwuma kenn di nuyu sama coach si ñoxor si boxe bi ak Zil Ba maa ngi nuyu sama coach si ñoxor ak Zil Ba si boxe bi di nuyu Seyku bu ñetti mbaar maa ngi nuyu Seyku bu baax ak ñoom laay gars yi maa ngi sant ñëpp di nuyu ñëpp ñu may ñaanal nag maa ngi woo ñu may ñaanal combat bii combat nag nan ma ñaanal sama porte nekk nii sama premier combat di sant waa Écurie Waalo nag képp ku fi am combat yàlla na suñu borom may ndam Écurie Waalo suñu borom géewaay sa laax suñu borom def ñu jël paie Écurie Waalo nag ay combat déclassement yi bare fi nekk te ay mbëru ñun dañoo sonn yàlla nañ suñu borom dimbali ñun ñëpp ñoo may ndam lu sedd guy ba mën a teral suñu kërsu ba mën a teral suñuy kërsu ndax daa bëgg a tukki ñu mën koo jox si paas mu tukki yàlla na si jàmm yàgg si barke Alxuraan jërë ngeen jëf mbokk yi loolu mooy ki nga xamante ni mooy Caatu Waalo li nga wax fii tamit lu mu fi leeral
nee naa leen ni may demee saa su ne ñu ngi am mbégte kontaan waaye ñu ngi nuyu mbokk yëpp baax a baax a baax a baax waaye di mbokk yi di nuyu mbokk yi ñu doon bàyyi xel bu baax a baax saa comme ne ko defee saa su ne di jaajëfal ñëpp di jaajëfal Rugi ñoo ngi lay woo bu baax a baax a baax ak Jaara Njaay ak Ndey Diop maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax Rugi suñu jigéenu bopp nongo combat bi di woo Cheikh Aziz mu bàyyi ñas Cheikh Aziz Ndiaye borom gunaas liggéey bi am solo Cheikh Aziz Ndiaye man caat bu wala maa ngi koy woo ak Fuuta kosom gi monsieur le maire Baydi ba nag maa ngi ñëw combat bi boo ma jàppalewul damay marché buntu mairie bi. jërëjëf mbokk yi kooku mooy caat bu wala loolu lañ leen indi loon tey fii kon ñu joxante dig daje beneen yoon ak beneen champion wala ak beneen facette ci làmb kon jërë ngeen jëf. Albourakh Events, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale, le choc des chocs. dëgg Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs. ay waay ndaw Samba. wax ngeen dëgg kay. bu la neexee de. waa mes amours lu xew. gis nga Cheikh mii du mës a soppeeku xeetu togg gu nekk togg naa ko waaye heure añ rek mu gàddu ay yeram noppi. daldi heure bu ma yekkee sama añ mu ne mes maa ngi kër Baye Ndiaye dama bëggoon xam lan mooy problème bi. te muy dëgg. mais bébé waxal ak ñoom. xam wax leen secret bi coow li lépp xoolal lii la Riz j'adore. sell na neex na. sakkan na te na fale. kaale nañ. moo waa koñ waa réew mi kay leen xool ne am ngeen gan. moo tax nag muy gan gi. ceeb bu Sazor la nu koy wax te kat ceeb bu ko am dëggalam te du riir. xoolal ku koy jëfandikoo. sa wujju du ragaaral. sa jëkkër du xaaraani ba di ko ba ma ceeb bi mën na dëxit mën na dama daa mën sa loxo ba lax mën ci ba jël mu neex ndof laa yu jeega gi waa koñ bi du ngeen xool ceeb bu Sazor qualité supérieure am ak qualité mbayam parfumé ko def dali góor Sazor ceeb bi wóoru leer na amul gom amul tànn set na sell sa kat si mooy ndimbal jaboot ABC moo ko fi indi teral goro teral jëkkër teral nga jeeg bu Sazor daal jërëjëf Riz j'adore képp ku koy toggee sa jëkkër yow rek lay topp j'adore on adore.